ñi ngi sant yàlla gën gi sant mi nga xam ne bokk na ci ay xéewalam ak yërmandeem bu yaatu bi jullit bi naka la di jariñoo ci àddina bi ak bu génnee àddina naka la njariñ liy continuer foofu. bu jëkk bi muy dund lan lay mën a jariñoo jariñ boo xam ne dafay sax mooy comme ni ko yonent yi waxoon ci xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko solo mu ne juróom-ñaara ngi soo ko defee sa dund même boo deewee toog sa bàmmeel dala fay fekk mooy koo xam ne da nga am xam-xam jàngal ko ay nit tànk ña koy jariñoo mu lay fekk sa bàmmeel wala koo xam ne da nga fexe am ndox manqué moo xam da nga fexe ba irriguer ay dex muy daw wala ak amoo kàttan boobu nga gas benn teen wala amoo kàttan boobu nga jëmbat sax benn tàndal ma wala benn mango foo xam nga ne nit ñi dañ see war a mën a jariñu wala nga tabax jàkk wala mënoo lépp yooyu yëpp nga jënd benn kaamil yóbbu ko si jàkka wala ci daara ne dama kaa def ngir yàlla tant que ña nga say jàng ngay am tuyaaba wala lépp amul yàlla jox la doom nga yar ko yar bu baax bàyyi kat mu lay ñaanal. kon xadis bi daf ñuy jàngal muy fàttaliwu importance su nit ki nan lay profiter ci dundam pour def ay mbir yu baax yoo xam ne daf koy jéggi moom bu ñuy wax sadaxa jaariya mais day continuer ci communauté bépp ci loolu muy mbir yoo xam ne daf koy jariñ ci ak dundam ak jariñ bu génne àddina comme ngay nekk koo xam da ngay encourager nit ñi jëm ci yàlla wala ngay encourager nit ñi ci jàngi xam-xam ak jëf yu baax même su fekkee manoo le fait que yaa ngi koy encourager rek comme ni ko yonent yi waxee daf ne kiy tegtale lu baax ak ki def lu baax ñoo yem nit ki daf la wax soxla manoo ko mais nga tegtal ko mën a faj yéen a yem benn yoon wala ngay fexe yar say doom yarin boo xam ne yarin bu baax la gas ay teen ak ay defar ay jàkk ak yu yëpp wala li ñuy wax muy bunte bu am solo nit ki léeg-léeg yàlla da ko wërsëg bi yaatu mu ne mu xool bu ko neexee ak njabootam xam na ne famille yaatu na famille bi am na si ñu néew doole mu tabax supposons benn immeuble ne immeuble bi lépp lu siy génne xaalis boobu ku feebar ci famille bi wala ku am soxla ci famille bi nañ ko si faj loolu la ñuy wax ful xaas wala mu nekk wax fu xam am da nga daan rek lii moom dama ko def pour jullit ñëpp yooyu yëpp ay xeetu mbir la yoo xam ne parce que bàyyi na ñoo xam ne dinañ am yéene bu baax ci seen famille jàppale leen mais di waaj ba dee ñëw bett leen alal ñu toxu seeni doom te maanaam doom bi même sentiment bi nga amoon même yéene bi duñ ko am te yow booba matuloo si dara moo tax bi nga xamee ne action yi fi muy amee njariñ ci yàlla fi muy dëgëre mooy bi nga xamee ne man ngaa ñàkk tey jii maa ngi 30 millions mais suba man naa kaa ñàkk jamono boobu ngay def lu baax nag foofu ngay wóoloo yàlla moo tax wax fi yooyu am solo la wala ngay am na ñoo xam ne dañ tabax ay immeuble ne fii étudiant boo xam ne amoo foo dëkk defi dëkk wala doxandéem bi kon yéen ñi nga xam ne yàlla dafa yaatal seen wërsëg na maa jublu rek nga am loo xam ne ëpp na say soxla li nga alxuraan xeer xuli la af li nga xam ne ëpp na say am nga sa añ sa reer sa ndékki am sa lépp la ca des léegi nag yow ndax yaa ngi xalaat sa responsabilité ci élèves yi nga xam ne tey jii seen jàng mën na si yàqu ndaxte amuñu lu ñu inscrire bu ñu inscrire ci école yi te élève boobu xëy na buñ ko accompagner su ko mën naa nekk lu ne tey jii seen yaay yi ñooy faral si marché bi di leen dimbali ndax yaa ngi xalaat yow sa responsabilité yow mi denc xaalis xale boobu war a ñàkkam njàngam
lan mooy ci sa responsabilité. ndax yaa ngi xalaat tey malade bi nga xam ne dafa dem hôpital ñu koy falseloo fu ne parce que amul lu mu jënd ordonnance wala amul lu mu faye consultation bi kooku tey jii il faut ñu jàpp ne li islam di tërale dafa am néew yoo xam ne islam bëgg société ki nga xam ne dafa am lekk ba fër lekk bu ëpp ba dee ak ki nga xam ne xiif moo ko rey muy contraction yi day waar ki xiif rey yenn borom xam-xam yi nee nañu bàkkaar bi dañ koy séddale borom alal yëpp bàkkaaru rey bi parce que war ñu woon a seetaan loolu kon ndax yaa ngi xalaat loolu yow loo ci war tey jii kan mooy nangoo jaayanteeg yàlla ci école yi dégg naa jël 5 élèves wala naa jël ñaari élèves ndax seen jàng bañ a yàqu kon mbokk mi comme ni ñu ko bàyyi lay doon jàngale daf ne woon yéen taalibe yi li ma leen di dénk ngeen ñi nekk ay éléments productifs ci société bi kunu mushaatan lil xayr lépp luy indi yiw ci société bi bu leen si kenn jéem bu leen si kenn jiit waaye lépp loo xam ne day safaan la boo leen sa gis kon nañu war a gëm na ñun ñëpp war nañoo mën a participer pour améliorer condition de vie yi nga xam ne moom la ñu nekk kon xaalis boobu lu ñuy jàngal daf ñuy jàngal ne jamono bi nga xamee ne ñi am ak wér-gu-yaram jamono bi nga xamee ne yàlla am na lu ñu war sëgal sant yàlla nekkul naan alhamdulilahi rabbil alamin bi ma yàlla mayee 1 million déedéet sant yàlla mooy 1 million boobu lan laa ci defalaat yàlla ci njabootu yàlla boobu kon nañu def ne suñu alal yi am na si ay àq suñu waxtu yi ñu am tey au lieu ñu koy toog rek ci ay grand place di damee wala toog si ay jàkk di wax lu ne waxtu yooyu nañ ko exploiter encore ci dox loo xam ne dafay jariñ nit ñi ñu xam ne nga fexe ba sa benn mbokk boo xam ne dafa doon souffrir nga fexe ba tey mbégte muy muuñ moo ëpp doole fi naa noon fii si naafile si jàkka ji basman set kon nañu def lépp comme ni ko alxuraan waxee kenn ku ne am na loo mën alxuraan mi ngi wax ki talaax mais al ibra bi umumi lafz mu ne kenn ku ne ku ma jox alal na nga joxe selon ni ma la mayee du ma la may ay 1 million ngay saraxe ay 100 francs déedéet mu ne fal yunfiq zu sa'atin min sa'atihi waaye boo xam ne nag yàlla mu ne man maa xatal sa wërsëg joxee rek li la yàlla jox yàlla ne teguma kenn lu manul waaye ki nga xam ne dafa sonn mais di góorgóorlu na xam ne c'est en la bala ko suñu san yàlla ne dinaa ko changer c'est la situation ba mu bokk si nga xam ne ñooy joxe barakallahu lana fi l-Qur'an al-azim wa nafa'ana bi muslim ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne dara nëbbu ko xam na lu nëbbu xam na lu feeñ di ko seedeel ne mooy buur bi yeeyoo jaam seedeel Seydina Muhammad jaamam la yàlla julli si moom kon benn partie mooy lan ki nga xam ne doon na góorgóorlu di def lu baax bu ko yàlla moomee lan moo war tey jëkk war ci nga xam ne ñooy ay donom mooy ñu fayal ko ay borom buñ ko fayalee bor yi pare buñ toogee 10 ans seen miraas ñoo xam parce que miraas bi xaalis bi ñoom ñoo ko moom mais bor yi ci saa si dañ ko war a génne moo tax kenn war ko yéexee di ko yonte waxee ne jullit bu ne bu génnee àddina ñànk tayle ca ci ay borom du mën a def dara tànkeen fay bor yi koo xam ne da nga dee te amuloo alal jof bàyyi bi ko mën a fayee su fekkente amoon nga intention fay tey asaka bi li ñuy wax saxamul xaalis bi mën na ko see génne fayal ka bor yi fayal ka bor yooyu nga xam ne moom la amoon moo tax yonent bi islam bi soo ko commencé te trésor bi amul xaalis suñ musaa andi nit pour jullee ko su fekkente am na bor daf naan kan mooy engagé wu pour fayal ka bor bi bu ñëpp bu kenn deful def benn geste mu ne kon jullee leen seen xarit mais bi demee ba islam am xaalis ba trésor am xaalis léegi même boo amee bor dalay fayal ci xaalisu trésor bi jullee la
moo tax benn nit dafa ñëw si yonte bi ne ko sama mbokk de dafa génn àddina mais lu mat 300 dirham la si bàyyi bu bëggoon kaa jox njaboot gi yonte bi nekk est-ce que xam nga ne sa mbokk moomu njëkk a tëj fa mu nekk ndax bor bu mu amoon mu ne yaa Rasulallah man fay naa bor yëpp ba mu des benn jigéen bu ñëw ni ma kii daf ma yoree lool ñaari dinaar te indiwul benn preuve yonente bi naka jox ko xaalis boobu yaayoo nag moo tax di dégg-déggal nit bu ne la ki yor na bor parce que ki ngay bàyyi seen almeer yi xamoo lu fa nekk te mën naa am lu ndaw moo ko fay téye bu loolu passé asaka koo xam ne xamoon nga ne kii amoon na alal mais jot na génne asaka avant ngay miraas dañuy génne asaka jooju su fekkee te muru ko la ko waroon dañ koy génne ci alal ji avant ñuy séddoo su fekkente ndaxte ñoom ñëpp nee nañu àq yooyu du rot ci deewu ki nga xam ne moo fi nekkoon comme li yonte waxoon rek ne boru yàlla moo gën a yay pour ñu fay ko ak su fekkee dafa amoon ay kafaara maanaam dafa giñoon def loo xam ne da nga ko war a kafaara ci alal comme tey mu dogoon ci weeru koor tay ko waral leen juróom-benn fukki miskin wala loolu kër gi ko alxuraan waxee kooku bu deewee te jotu kaa def dañuy jël ci alalam encore defal ko loolu wala mu amoon fidya comme kafaatul yamin yëpp dañ koy def beneen bi mooy yi nga xam ne daf ko indi lool bokk na encore ci bor yooyu ñuy xool a négligé mooy nga takk soxna biñ koy takk cat gi nga nekk dinaa la jox 1 million ngeen consommé mariage bi nga jox koy 500 000 dee dañuy jël ci sa alal 500 000 bor la jox ko ndaw si encore yooyu yëpp li war a au moins que ndaw si baal mais su ko baalewul cat googu dañ ko war a jox dafa bokk ci bor yi ak koo xam ne da nga nisiroon dara te nisir bi jotoo kaa def loolu tamit soppa nañu ci nga xam ne ñooy doona yi ñu jël si alal yooyu di defal ka li nga xam ne moom la bëggoon a defal beneen bi si des mooy iltisamaat yi nga xam ne moom la amoon ci wooru koor yépp ak kafaara yi mu koy def bi ci des mooy nga jéem a kontaanloo ñi nga xam ne da ngaa jàppoon ne sa waa ji neexoon ak ñoom xam nga li gën a bon sa xarit wala sa mbokk wala sa papa génn àdduna nga yëg ne diw mii bi ñuy dund ñoom neexoowuñu woon yow nga bëgg a doon na conflit bi déedéet da nga war a dox pour kooku gërëm ko parce que xam nga ndax sa papa ka tooñoon wala déet mu nekk àq yoo xam ne comme ni ko sàgg bi waxee ñaara ngi nii wër naa àjjana gisuma leen fa jigéen bu amul borom kër ak ñaar bu xuloo ci àdduna ba dee mu nekk gis fa ñaar ñooñu xaw ma nag xam naa kon kenn kay dem sawar wala ñaar ñi bay dem sawar l'essentiel mooy li si jàng rek mooy koo xam ne diw mii jubóowuñu woon li la war yow en tant que dono nga ne sa papa nga de baal ka ax wala sama mag ji de sama xel di baal ka ax xam naa seetaan yi manoon seen diggante ba kooku moom it kontaan ci moom ñu baalante ax parce que fi ngay nekk sa rafet njortale diw nga àjj na gént naa ko démb mais lay xew ca bàmmeel diis na te metti na te ay njort kese du fa sauvé nit moo tax loolu moom moo tax yonent bi waxoon ne bokk na ci li gën a baax ki matal kóllëre ak sa waajur nga fekk ñamu fonkoon nga leen di fonk ñi fonkoon nag dara jiitu si ak njabootam sa papa génn àdduna nga tànn si njaboot gi nga fexe ba njaboot googu di souffrir wala njaboot googu tas kooku tim jee nekk benn lu doy waar si diggante ak sa papa kon yàlla dimbali ba ñuy mën a matal kóllëre ak waajur yi matal kóllëre ak dëkkandoo yi yàlla dimbali ba li ñuy wax ci société bi taxawaay bi ci waa taxaw ñu taxaw si gën ji taxaw ak yi si am yàlla nañ ko yàlla jéggal yi am si digganteeg jaam yi yàlla si yàlla wuutu yàlla jubal jullit ñi ibadallah inna allah yuhibbu al ihsan wa ita'i zil qurba fa bi la'allakum tadhakkarun